nekkul ci jàmm parce que prison la nekk. lan ngeen bëgg ñu wax tout le Sénégal sait que le président Ousmane Sonko mu ngi prison da ngeen bëgg a xam fu mu nekk mu ngi prison bu bees bi ñu tabax cité Kër Góor gi parce que 2016 ba léegi mooy nit bi ñu gën a xoñañal ci Sénégal mooy nit bi ñu ne dee dinañ ko toroxal ndax président Ousmane Sonko bu dul woon mayu yàlla ak gëm yàlla te wóolu ko waaye ak njàmbarteem kon heure bi faatu na bu yàgg psychologiquement dee na bu yàgg parce que liñ ko teg ñi teg ko doomu aadama mu wéy di ànd ak sagoom di ànd ak njàmbarteem di ànd ak yërmandeem ah man de mënuma ko ñu dàq la rek dara gënu ko nga jàng ci réew mi màggee servir sa état plus de 15 ans zéro faute ñu xëy bind signé ne la yow ust loolu rek dara gënu ko nekk violence je ne parle même pas que mu ami soxna ami doom bu ñu xëyee ne salafiste la wahhabite la terroriste la rebelle la loolu yëpp dara jàllul ñu xëy léegi ku jóg ci ñoom daw dem ca télé ya nangam nga koy defee violeur la nu mu gën a ñaawee nag xalaatuñ sax xale yi seetaan di ko teg ci papaay jàmbur ci doomi jàmbur ci borom këru jàmbur loo xam ne boo ko xalaatoon bu ñu ko tegoon ci sa wayjur ndax dina la neex rek boo ciy wax di nga xam li ngay wax amul lu ñu tegul président Ousmane Sonko tout ce que je dis là du lu may wax lu ma loo xamante ne nii dama koo sos dama koo inventé dama koo fent lu ñëpp teg seen bët la actuellement ñëpp noppi nañu parce que xam nañu ne lañ ko doon waxal dara amul ñoom ñëpp la ca ëpp boo déggee seen discours ña ngay jéem a muyee léegi di viser parti bi waxuma la gàcce parce que ñoom gàcce du leen laal déedéet mais dañoo amatul lu ñu wax parce que ñoom seen bopp ñoo réer ci seen i kàcc c'est ça la vérité leneen li ci am mooy la violence physique parce que bu yemoon rek ci violence boobu muy jàmm mais Pastef les patriotes dafa ñëw ci langue politique yi ne moom dafa indi benn programme bu bees benn vision bu bees nii la gisee Sénégal yaa xëyti ne ko ñun gisee wuñ ñii Sénégal nii lañ ko gisee après ñu bàyyi Sénégalais yi tànn mais déedéet yow ni nga gisee Sénégal dafa baax lool askan waa ngi jublu ci yow te ñun loolu arrangé wuñu ñun waa système bi donc faaw ñu xeex la faaw ñu dàq la faaw ñu tere de terroriste ragal loola ragal loo askan wi faaw ñu def la rebelle faaw léegi nag yooyu yëpp sottiwul faaw ñu faagaagal la physiquement suñu siège fii lañ ko attaqué ak ay jaasi kayaase ko xale ya fa nekkoon daw ñu déposé plainte courage daal di xëy dem plus de 7 plaintes de Sonko et de Pastef ñu ngi ci table justice bi waaye justice boobu justice bu tëddee njaaxaanaay la te fi mu ne mbóot bu jóg porter plainte sax ñi gaaw activé si c'est contre Sonko ou contre un partisan de Sonko loolu mooy justice Bassirou Diomaye Faye wax ko ñu ne ko da ngay dem tëddi kaso loolu xam nga ne du wéy te ñoom ñi koy def bu ñu yaakaar ne dañ ciy mucc dañuy nax seen bopp jarul di daw di wuti ay kaaraange jarul di nettoyer seen photo yi nekk ci réseaux sociaux yi pour bañ ñu xam ko lépp la ñu xam lépp la ñu am ndax nag lu tax ñu naan Pastef lépp am information parce que Pastef mooy Sénégal état d'esprit la ku ne fa nga nekk da nga gëm ne da nga war a participer ci xeex bi à ta manière moo tax bu ñu naan dañuy wër kii informe Pastef il faut que fasse le tour des 552 communes du Sénégal et de toute l'administration de toutes les c'est-à-dire que fépp foo xamante ne ni ci réew mi mën nañ fa dem parce que fu nekk la information mën a jóge parce que kenn d'accord ci ñuy joxe même pas 0,01% bëgg a téye réew mi amee ñëpp ne li ngeen di def kenn du ko fi waxee mbaama